Omega, mes amis, c'est Rita Paradis Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne ah xale yu jigéen yi ànd jayante tàggoo jëwante bu ñu jugee naan sama xarit sama duulaale sama dayale dara àndu ci li ngeen di def sincèreul fen duul day ngeen nekkee ku ci présenté sa morom sa far mu jox ko numéro ñuy déggante nga présenté ko sa jëkkër mu jox ko numéro ñuy wootante ngeen ne ay xarit ngeen yàqati mu daanaa fu ngeen xaritoo bu sincère yéen seen xaritoo fu mu sincère seen ànd fan la sincère ànd jayante ngeen di def tàggoo jëwante li ngeen di def dara sincère ci bàyyi leen toog di nax seen bopp jël leen ku ci nekk na jëlab liggéeyam def ko xarit yéen seen ànd fu mu sincère bu ngeen jugee naan sama copine ma copine ah sama xarit bi kenn amu ci xarit ci yéen kenn amu ci xarit da ngeen di ànd di jayante tàggoo di jëwante ngeen di dund li ngeen di def dara sincère ci yow nag maman vulgaire félicitation ndax ba nga tàggoog maam Ndiaye savon génnoo di wax ci moom lu ñaaw de danga génn di jaay sa géej ak sa yéet wax lu rafet ci maam Ndiaye savon maam Ndiaye nag moom bàyyi ko foofu moom mu mel ni état assiette bu ñu jëlee 4e mu jëm première di wax rek moom na feete woo bari wax ji rek moom di wax bàyyi leen seen saytaane ak fimiste gi ngeen nekkee di duulalantey fenalante àndu leen sincèreul xaritoowu leen foo ngeen ala kama sa ala naxira atoy sa sabali bref yéen balaa maa dee ku ci nekk naan sama copine sama xarit li ngeen di def fan la sincère ku ci sa morom am lu baax ngay jalousie di mer ku sa morom di avancer ngay rendee kuy mer yéene wantewu leen jàmm bëggantewu leen ku ci nekk la nga yéene sa bopp yéene woo ko sa morom bàyyi leen foo ngeen saytaane ngeen fi mister rambaaj rek ngeen nekk di ruutaale nangu wante ay farak ay jëkkër ngeen nekk di def kenn wóolu ci wu ci sa morom ku ci ànd ak sa morom sax yaa ngi koy bàyyi xel xam nga ne wóolu woo ko koo àndal di ko bàyyi xel danga ko wóolu wante wu leen bàyyi leen seen foo gi ngeen nekkee dee leen ànd ci sincérité bu ngeen àndee dee leen waxante dëgg ku ci mënta wax sa dëgg sa morom nga bàyyi ko ndax ànd neex na waaye koo bàyyi mu dem ak mbagama what is problème lu tax mënu leen ànd ci sincérité sama vidéo nag bere fag yaa xayti mu laanaa sax waru ko woon a am doy na waar